يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم. dafa nekk loo xam ne li yaxsatan lu ñu mën a confirmer la ba'da wafaatihi aw ba'da mawtihi. est-ce que ruya boobu dafa nekk lu jaayisa mooy gis yonent bi est-ce que dagan na ginnaaw bi mu génnee àdduna wala daganul moom mooy point bi nga xam ne borom xam-xam yi dañ cee wute lool waaye nag am ci góor yàlla yi yoo xam ne daganal nañ ko ñu mel ni limaamu Suyuti taalif na téere bu tudd tanwiirul xal taalif na téere bu tudd tanwiirul xalak fi ru'yati nabiyi wal malak. tanwiirul xalak mooy leeral ay lëndëm fi ru'yati nabiyi wal malak ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu génnee àdduna ak gis malaaka. limaamu Suyuti wax na ko de ndax moom bokk na ci ñi gis yonent yàlla Muhammad nee nañ moom limaamu Suyuti nee na gis na yonent bi juróom-ñaar fukki yoon. limaamu Suyuti limaamu Suyuti Abdurahmaan Suyuti mi nga xam ne kenn la ku ràññeeku ci biir xeetu yonent yàlla Muhammad fànn boo gis bu ñuy jàng ci xam-xam limaamu Suyuti taalif na ci lu dul ñaari fànn mooy aruud ak xisaabul falaki ñaari rek la taaliful waaye gis nga Jalaalayni gi ñuy wax tafsirul Jalaalayni benn jalaal bi moom moo ko defar. sëriñam moo taalif benn xaaju alxuraan bi beneen bi tamit moom mu yeggali ko ginnaaw bi sëriñ bi génnee àdduna. moom mooy limaam Suyuti. moo defar alfiyatu Suyuti fi mustalahi ilmil hadis. maanaa xam-xamu hadis ni ngay xamee bu wér bi ak bu wérul gi. mustalah ilmil hadis téere bi gën a supérieur bi ci gën a kawe nga xam ne junniy bayti la ci xam-xamu ilmul hadis. limaamu Suyuti radiyallahu anhu moo taalif téere bi mu tudd mustalah ilmil hadis alfiyatu Suyuti fi mustalahi ilmil hadis kooku borom xam-xam la du waxantu moo tamit taalif téere yu bëri macha allah te wax ci gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu taalif tamit alfiyatu as-Suyuti fi ilmi nahwi junniy bayt ci ilmi nahwi ginnaaw bi nga xamee ne alfiyatul Maliki ñëw na alfiyatul Imriti ñëw na Imriti ak Yaxya ibnu Mu'ti ñoom ñëpp taalif nañ ko nekk alfiya imaamu Suyuti ñëw defar alfiyaam ci ilmul hadis. ci ilmul hadis ak ci ilmul nahwi ku mën a defar nag junni bayt ci mustala ilmul hadis kooku kenn du woyofal xam-xamam référence la ci biir xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy gis ginnaaw bi mu génnee àdduna waaye balaa loolu yonent bi moom moo wax ne ci hadis. man raani fil manaami fa sa yaraani képp koo xam ne gis na ma ci gént deng ma gis ñiy weddi gis yonent yàlla Muhammad ci yeewu ginnaaw bi mu génnee àdduna ñi koy weddi ñoo ngi tegtal ñoom ni ñuy firee hadis bi mooy dafa am ci saaba yi ñoo xam ne mënuñu woon gàddaay jóge Màkka dem Madina amuñu woon kattan bi mustad'afiina lañ leen doon tuddee ñu bëgg yonent bi lool fu ñu toll di ko xalaat yonent bi ne képp koo xam ne gis nga ma ci gént ci yéen ñi nekk Màkka te mënu leen ñëw Madina gis ma bi xam leen ne bés dina ñëw yàlla yombal mbir mi ba ngeen gis ma ñoom noonu lañ ko firee ngir wëlbati hadis bi waaye loolu dafa sori lool waaye yonent bi def ne daal man raani fil manaami ku ma gis ci gént fa sa yaraani xal nga ma gis mooy deng ma gis googu encore ñiy weddi gis yonent bi jaaratan ñoom ñoo ngi koy yóbbu encore ci àllaaxira ñu ne danga ma gisi bésu pencum yàlla loolu dafa sori ndax gis yonenti bésu pencum yàlla loolu daanaka jullit ñëpp la ndax yàlla danañ ko gis jullit ñëpp danañ gis yàlla képp ku nar a dugg ajana da nga gis yàlla da nga gis yonti yàlla Muhammad bésu pencum yàlla wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadiratun borom misbaahu saarik ne wal muminuuna yanzuruuna rabba fi l xashri wal jannati daari l uqba danañ fa gis yàlla waxatuma ak yonent bi yàlla ci boppam suñ demee bés pencum yàlla danañ gis yàlla waxatuma la ak yonent bi kon su nekkee ne ñun ñëpp suñ demee danañ gis yonent bi insha allahu bés pencum yàlla kon yonent bi su waxee ku ma gis fii da nga ma gis fële gis gi foofu kon gis gi si gént gi amatul benn solo parce que fële ñëpp ko fay gis dafa waroon am gis gi fii ci gént dafa waroon am beneen ngëneel goo xam ne bokkul ak goo xam ne ñëpp a ko bokk fële ku gis yonent bi ci gént ak ku ko gisul suñ demee bés pencum yàlla soo bokkee ci ñu texe ñi rek da nga gis yonent yàlla Muhammad comme que même soo ko gisul fii ci gént suñ demee bés pencum yàlla soo naree dugg àjjana da nga gis yonent yàlla Muhammad kon yonent bi su waxee ku ma gis fii ci gént da nga ma gis gi ndeke nekkul àllaaxira parce que kon laa yakunu li ru'yati sharafun kon gis gi dootul am benn teranga parce que foofu ñëpp a ci yem waaye nag da nga ma gis fii ci àdduna lañ koy firee comme ni ko góor yàlla yi waxee mooy gis nga góor yàlla yi depuis jamono taabiina yi ba tey
yaa ngi dégg gars yi di wax ne kenn ku nekk di ci góor yàlla yu màgg yi di wax yàlla may na ma gis naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bari nañ lool yonent bi nee na man raani fil manaami képp ku ma gis ci gént fa sa yaraani danga ma gis fa inna cheytaan laa yatamasalu bi sax beneen riwaay bi def ne man raani fil manaami faqad raani mu ne ku ma gis ci gént gis nga ma man nga gis fa inna cheytaan laa yatamasalu bi ndax cheytaan mënul jël sama melo man yonent bi soo ma gisee ci gént rek man nga gis ndax cheytaane mënul jël sama melo léegi nag comme que nee ne ku ko gis ci gént danga ko gis fii ba limaamul busayri rahimahullah di wax laytahu xassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'aahu shaqaawu yonent bi de waroon na jagleel ma gis kanamam nga xam ne képp ku ko gis texe hadi dañ na ci yow maanaam dugg safara dañ na ci yow képp ku gis yonent yàlla Muhammad yow dugg safara dañ na ci yow góor yàlla yi nee nag ne képp koo xam ne yàlla may na la ginnaaw bi yonent bi génnee àdduna nga jàkkaarloog moom gis ko comme ni koy góor yàlla yi di gisee am nga benn xéewal gu tudd al amaanu min salbi ni'matillah mooy am nga confiance ne yàlla dootu la rikki dootul nangulam la mayoon ca yàlla bépp wali yàlla goo xam ne gis nga yonent bi rek yow yàlla may na la confiance ne yàlla dootul nangulam la may ca yàlla ndax wali yàlla dana dem léeg-léeg ba yegg ci maqaama yu kawe yàlla rikki ko yàlla def ko salbu ni'mati waaye nag ku gis yonent yàlla Muhammad bokk na ci ngëneelu gis yonent bi yàlla dootu la salbu te tariqa yi ngay dégg nii depuis ci Muhammadi yaak Uwaysi yaak tariqa Qalandidiri yaak ak ñoom Sajali yaak Qadiriya tariqa yooyu yëpp kenn ku nekk ci borom tariqa bi dafa jaamu yàlla ba yonent bi kontaan ci moom def te jël lii feeñu ko jox ko tariqa bi pour mu koy jubale xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ndekete xam nga gis yonent bi mën na nekk ci hadis bi comme que su wéree ne moom yonent bi moo ngi dund su wéree ne tamit moom yonent bi gis na yonent ya ko njëkk ku gis ña nga xam ne ñoo ko njëkk kay kooku pour mu gisanteeg ña ko mujj loolu xel man nakaa nangu ndax kenn ku nekk jàng na ci sunna yonent bi gis na ñoom Muusa bañ ko rañaane gis na ñoom Isa gis na Ibrahim gis na ba yonent yàlla Aadama mi njëkk su nekkee ne nit ki mën naa ñëw gisanteeg ña ko jiitu te ñooñu moo leen ëpp garaat gën leen a màgg ca yàlla kon suñ waxee ne mën na fee des ba ñu ko mujj gis ko loolu xel dina ko nangu moo tax Yusufa Nabhani amoon waxtaan ak benn waa ji tudd Ibnu Mayaba daan weddi tariqa tijaniya Ibnu Mayaba def ne moom dafa bëgg ñu won ko borom xam-xam ci biir tariqa tijaniya goo xam ne am na xam-xam pour mu poser ko ay questions yi nga xam ne moom la bëgg a laaj mu dem wër ba ñu tegtal ko Yusufu Nabhani ki defar anwaarul muhammadiya borom xam-xam ji bëri boobu nekkoon Lubnaan mooy Liban bañ toogee def mu naazara waxtaan bokkoon na ca laaj ma ko doon laaj mu ne ko yéen seen tariqa bi nee ngeen Cheikhu Tidiane def ko jëlee ci yonent bi te Cheikhu Tidiane ba muy judd boobu yonent bi génn na àdduna junni ak téeméeri at ak juróom fukk 1150 ans la yonent bi bi gàddaay yonent bi amee la Cheikhu Tidiane yi doog a judd kooku nag nan lay mën a gisee yonent bi Yusufa Nabhani bokk na ca lam ko tontu ne su nekkee ne yonent bi shahid la te ashuhadaau ahya shahid yi dañoo dund kon xamal ne yonent bi moo ngi dund te ku dund gis kuy dund jox ko dara loolu xel mënu koo bañ beneen bi tamit comme que yonent bi gisee nag ña ko jiitu woon te ñooñu moo leen ëpp maqaama ca yàlla kon xamal ne kon mën naa gisee ña ko mujj yi bokk na ci addila Yusufa Nabhani tontu Ibnu Mayaba foofu ca Lubnaan ba waxtaan bi jeexee Ibnu Mayaba def ne haza ma waraahu wara lii moom naka jekk dara féetewu ko kanam maanaam lii waxtaan bi ak xam-xam yi génnee fii benn xam-xam féetewu ko ci kaw te Ibnu Mayaba moom moo defar mushtahal xaari fil jaani muy weddi muy ŋàññi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mu dem borom xam-xam yi fii ci réew mi bokk na ci Seydi Khalifa Niass macha allah di doomu Alaaji Abdoulaye Niass nekk waaris Muhammad yi nekk borom xam-xam defar téeréem googu tuddee ko al murhafatul qutta murhafatul qutta ba Cheikh Ibrahim Niass sharah na téere bi macha allah téere bu am solo mu ne képp ku ko naroon delloo tegal sa xalima man danaa ko delloo te dana doy mu delloo ko yàlla faagagal ko fankal ñu ko mu dem deewi ca madinatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ba Cheikh Tahir Doucouré yal na yàlla yokku xam-xamam mu ne mu istishhaade baytu dibal al xuzaa'i benn waykat ne laa yanfa'u rijsa min qurbi zakiyi wala ala zakiyi bi qurbi rijsi min darari mu ne saw su jegee parfum du ko tax a xeeñ parfum su jegee saw du ko tax a salte Ibnu Mayaba salte la dem na jege yonent bi dee yi fa waaye du ko njëriñ dara comme que weddina Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu
يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم